mbokk xarit yi comme ni ma leen ko waxee sànq ci njëlbeen bi ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Bargny nekk ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady moom nag moom la ñu def li nga xam ne moom mooy ñaawteef bi moom la ñu gaañ ci loxo ndax affaire de jalousie wala affaire de non Ndeye Khady ñu ngi lay nuyu. man lay ziar. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. ñu gis ne nag yow la ñu gaañ. léegi ndax mën nga ñu revenir ci fee mbir mi nu mu demee. fee daal lu mu demee. tey daal lu mu demee si cadre sama jëkkër la coow li commencé ndax sama jëkkër dama amoon na moom problème avant coow lii léegi ma ñibbisi suñu kër ndax borom kër gi fi ñu luyee woon ma moom borom kër gi ma la luyee léegi bi ma ñibbisee am fi un mois al teg femme bi ne naa jox ko ay caabi ndax ma la luyee léegi moom ma dem fa di ko wax mu fëgg buntam bañ a ko ubbi ma ñëwaat si kër gi femme bi waaw man na tey du fi naan ndax ñoom guddi gi kenn du nelaw ndax mandikat yëpp sama néeg la ñuy dajaloon léegi ma xëy dem fa ay 3 heures su ngoon ma fëgg bunt bi sama jëkkër bañ a ubbi ñu dem si palanteer ma femme bi ñu daaj ji palanteer fekk sama jëkkër ki ma def lii si kawlal bi jeer jóob ñu seex ñoom ñaar sama kawlal ma coofa sama jëkkër ba ñu attañ dak 3 jours jeer rom ma di ma provoqué si guddi gi ma liggéey ba wàcc femme bi waaw femme bi ma betta sama néeg chaque jour ma rombee mooy provoqué du ma ko faale mais barki dem mardi si guddi dama liggéey ba wàcc damay liggéey togg chaque weer ñu may fay ma sama taw pap dama doon jàng arrêté léegi mardi si guddi ma romb ko mu naan doomi biiree la ngeen doon caga yi ñu songo histoire ñu xee ñu àttañ ñu bàyyi ma ñëw si kër gi toog ba reer ba pare léegi ma reeree ba pare noonu ma waroon a fóot mercredi paan bi may xoojee ndox paan bi may xoojee yére am ndox ma génn di ko këpp di ma sa génnoon di këpp ndox mi bay waaye dugg si kër gi mu daw bett ma ak xottu butee ñu àttañ ñu noonu après ma bàyyi ñu dugg si kër gi ma reer ba pare fekk dama waroon fóot mercredi bi pan bi ma doon xoojee yére am ndox ma génn di ko tuur ma tuuree bay dugg daal mu daw bett ma xottu butee moo ngi daw di ñëw mais dama yaakaar day romb naka def man la jëm sama kanam ma aj sama loxo bi rek mu jam ma xottu butee bi daw dugg kër gi ñu jàkkaarloo taa bi daal noonu la demee léegi ma dem police déposé police ñëw fa di ko jël si ay mbokkaan dem rawale ko. léegi nga ne yow sa jëkkër da ngeen am problème. da ngeen am problème non avant lii nii du genre affaire yi mais bu ma ko fekkee sama néeg am na ku jigéen ki fase na ma may na ma sama baat may na ma sa baat maa ko ñaan baat fekk fu mu toog jox ko ay juróomam ndax ñi ma ko kalaamee ay mbokkaam yëpp dañ ne na ma fase ndax sëy jarul lii ndax man li ma dund sëy boobu ba tey maa ngi def te moom maa ngi def effort te moom deful benn effort 9 ans de mariage dañ am moom am nañ si ñaari doom dama naay liggéey damay liggéey weeru dee maay fay néeg bi samay doom bi ñu commencé jàng dërëma mos see dem te ma toog di muñ tey mu ñëw def ma lii. maanaam bu ma comprendre bi ngeen nekkee ba tey moom amul la njëriñ. amaloo ma njëriñ. d'accord léegi ci loolu nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi moom fan la dëkkee ci koñ. sama koñ fii benn kër ñu séparé. yow fan nga doon sëy. man dama luyee woon ndax sama jëkkër mais buñu doon xëy sama kër yaay laay indusé bu guddee ma dem tëddi. fan nga luyee woon. kër gi jëloon ñi. ci kër gi. léegi xale bu jigéen bi moom lan la dëkkee. verre bu mu doon mandé verre bi ñu doon naanee sàngara moom la tëj dëggee ma ko. léegi moom sànq maa ngi dégg ci say wax nga ne sa biir néeg mandikat yëpp fa la ñu nekkee. bi ma ñibbisee fii moom si la bokk. moom loolu la ko daan def avant. da doon mandi mais bi ma nekkee sama néeg kenn daa fa fréquenté mais temps bi 1 mois ak dul teg li ma def fii chaque jour ñooñu dañ fay ñëw du róobi waa kër gi te kër gi këroon locataire la. avant seen mariage loolu tamit dafa am. waaw dañuy sama néeg la ko daan defee daaw génne comme nii mais lépp moo amoon moom problème toog si kër gi lay def loolu sama néeg. moom daan def li nga xam ne moom ay ñaawteef di soit di la dóor wala di la génn sekk non dañ daan xeex moom mais daaw yëkkati mu doon ndax ñemeñu ma. moom laa moom ci jëm sama jëkkër waaw dañ daan xeex ma moom. d'accord léegi sa ex-mari bi moom li nga xam ne yëg na li di mel moom nu mu doxalee. li mu doxalee dafa ànd ak moom. ànd ak xale bu jigéen waaw ndax li ma ko fekk fu mu toog jox ko juróomi dafa ànd ak xale bu jigéen sama doom bàjjen bi génne di dem police mu dagaale ko ak bas de fer moom sama jëkkër. nga day dóor ko. nga day dóor sa doom bàjjen bi. léegi li nga xam ne nag ñëw nga police ñëw na fi. ñëw na fi fekk ay mbokkaam rawle ko. fekk ay mbokkaam rawle ñoom après bi ñu ñëwee ñoom amul kenn koo xam ne jël nañ ko seen kër. non non ndax loolu après bi police ñëwee ba dem la information yi doo ko feeñ. keneen ñoom moom nekk fi. moom ku jigéen ki rawla nañ ko dem nekk fi. ñun xamoo leen fan la nekk. xamuñu fi ñu nekk am na benn gaañ bu ñëw fi nee na dem si guddi ñoo ngi ko solo yëre ñuul si kër gi la finaan. ci kër gi fii la fanaan. la finaan bu xëyee fajar mu dem. léegi bi ngeen yëgee loolu est-ce que. commandant bi envoyé naa ko audio mais tontu ko ko. mais foogoon ne dem police wala nga doon moo gënul woon. ma dem. woo police. police ñoom démb ba ma fa demee commandant bi dama jox numéro am ne bu ma ko fa gisee ma woo ko ndax tey weekend la gars yi dañuy dem weekend mais leen day gën a wóor. d'accord ci loolu nag li nga xam ne mooy sa famille ñoom ñoo leen doxalee. sama famille nañu dox naa ñoom dañu ma doon muñ loo ndax dañoo dem ba sës
mu ñu nañ ba sonn dañoo dem ba sës léegi bi affaire bi amee ñoom ñu sama famille waxuñu mais ñee ñu si dugg moo tax ñoom ñu dugg si. ñoom ñoo fi dugg moo tax ñoom ñoo. waaw léegi bi nga xam ne ñaawteef bi am na léegi après est-ce que sa famille ñoom amul kenn koo xam ne dem na fa pour riposter wala attaquer xale bu jigéen bi. non non amul. amul sama yaay moo doon xataraayu dafa fekk sax feebar sama yaay ba tey ji def feebar. mais xale bu moo doon jigéen xataraayu ak jigéen du dara sama dara ñoo bokk dëkk. temps yi passé la fi ñëw fekk dafa am bi papaam gaañoon dafa demoon Mbuur toog fa. léegi mu ñëw fi mu ne amul ay yére mu ebbi sama batan mu toog tànn li ka neex dem. ñaka la temps bi ma toog fii yëpp bi muy ñëw fii yëpp moom sama néeg lay finance sama jëkkër. léegi moom fan la xam ne sa jëkkër yaa ko présenté. non sama jëkkër fii lay fréquenté fii la dëkk kii Bargny gi la dëkk. Bargny gi la dëkk. d'accord moo nekkoon sa doléance li nga bëggoon ñu defal. li ma bëggoon moom yomb na leen kese la mooy justice def liggéeyam fu mu mënta nekk ñu jàppal ma ko wala bu ñu koy gisulee ñu jël ay mbokkaam yóbbu ndax moom fu mu nekk ay mbokkaam xam nañ ko. léegi est-ce que après boobu police ñoom ñëw nañ ba ci yow pour wut yeneen information ci moom. non police yéen man heure bi maa ngi foofu ba 3 heures. yaa ngi woon police. bon bi police yónnee commandant bi mu yónnee fa la ma fekk. léegi bi ñu ñëwee ñi mu ebal bi ñu ñëwee dañ ne new fi. léegi ñooñu ñëw même pas 3 minutes ñu oote ñu ne jeexeer ñëw na. police yi ñëwaat fi fekk bi ñu ñëwee naka tey doomi bàjjenam mi rawal nañ ak keneen beneen xale bu góor. léegi mbir mi nga ne mercredi la. mardi si guddi. mardi si guddi. man yan heure exactement. ay 22 heures jàpp 23 heures. 22 heures ok d'accord léegi ci loolu nag est-ce que sa famille ñoom tamit dem nañ fi nga xam ne moom mooy soit ñoom ñu dem ko wëri ñoom tamit. wëri femme bi. waaw wëri femme bi. démb dañu ko indoo wëri. da ngeen ko indi fii ci biir Bargny. fii si kii fu muy fréquenté yëpp. moom amul beneen village boo xam ne mooy village natal. non Géeraw la am. Géeraw. est-ce que jéem ngeen faa dem pour xool. non demaguñ fa. est-ce que information boobu tamit jox ngeen ko waa police. non joxaguñ leen ko. mais est-ce que foogoo leen tamit il faut ngeen jox leen ko pour ñoom. moom jigéen si dëkk bi ay mbokkaam gën a moo ngi si dëkk bi. mais xam nga mën na fi fanaan tey bu subaa ci fajar moom mu génn dem feneen. amul fréquentation man li ma xam. Géeraw ak Bargny yi dafa am ñuy fréquenté si kaw. léegi dem ngeen fa. foofu eggaguñ fa. léegi maanaam bu ma comprendre mbir yi enquête bi instant ba tey des na. des na. des na bu baax a baax. léegi est-ce que yéen tamit foog na ne collaboration ak waa police gënul maanaam yenn information yi nga xam ne xam ngeen ko ngeen dem yóbbul ko waa police pour ñoom tamit ñu mën a sukkandiku ci loolu. ñoom danañ nañ bàyyi ba lundi. loolu moo tax police nee nañ ñu bi ñuy def daal nañ toog di seetaan ba lundi. léegi instant bi yow sa paj ak yooyu noonu tam moo ko yor. suñu waa kër ñooy débrouiller di faj. ñoo koy yor. sa yaay moo fay sa papa. sama papa moom ne dafa liggéey Gambie lay liggéey. sama yaay moom fi dafa xaw a feebar.